asalaamaaleykum yéen mbokki julli ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di jiital nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla yàggal ko fi lool te wér di jiital nuyoo bi Sëriñ Xamsatu Mbàkke yàlla guddal fan te wéral cëri tey nag ñi ngi amoon benn émission boo xam ne mooy jotaayu soxna yi ñu siy dalal soxna Seynabou ngir mu indi ñu si leen ci leeral yi nga xam ne Sëriñ Tuubaa bindoon na ko ngir ndénkaan ci kenn ci soxna yi muy soxna Penda Diop. soxna Seynabou ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo. na jaara ñoo ngi rafetlu dalal gi ñu dalal si suñ site bi ñuy wax Hamza TV émission bu am solo bii di jotaayu soxna yi ñoo ngi nuyu mbokk taalibe yi di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke di ko ñaanal suñu boroom yàggal ko fi noonu la ñuy ñaanalee Sëriñ Amsatu Mbàkke suñu boroom guddal fanam yokku ak wéram di ko ñaanal suñu Abdu Xaadir suñu boroom guddal fanam yokku wéram kon soxna Jaara kon bismillah ñoo ngi lay delloowaat kàddu gi ba ci kanam incha allah. léegi soxna Seynabou ci am na Sëriñ Tuubaa ci kenn koo xamee ni nii bindoon na ko ci xasida yi muy soxna Penda Diop. ñu ngi lay bëgg nga leeral ñu kan mooy soxna Penda Diop. waaw soxna Jaara bu ñu ñëwee ci li nga wax muy ndénkaan li nga xam ne Sëriñ Tuubaa defoon na ko ci soxna Penda Diop muy ndénkaan lu am solo ndénkaan loo xam ne képp kuy soxna su jullit war nga ko jël di ndax ñëpp soxna su jullit su ne mën na cee jariñu soxna Penda Diop nag kenn la ci soxna la ci sëñ Mbàkke Kajoor di rakk ci Maam Mor Anta Sali Sëriñ Tuubaa mu ngi ñëw mu ngi wax ne moom Sëriñ Tuubaa mu ne man ma ab taalibe laa boo xam ne yaakaaruma kenn ku dut yàlla ak yonenteem mu wax ne dénkaan di maa ngi koy dénk sama taalibe bi di sama rakk di sama soxnas baay sama rakk soxnas baay muy dénkaan am solo mu ne ko mu ñëw ne ko soxna si alayka bis sabri wa taqwa rabbika fi sirri wal jahri fa yaghfir laka mu ne ko yow soxna si maa ngi lay dénk na nga saxoo muñ ak ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb boo ko defee suñu boroom dina la jéggal mu dellu ne ko duumu ala tawbati bi jihaadi wala tamit lu siwaari shaadi mu ne ko maa ngi lay dénk nga tax ci tuub ak di góorgóorlu ak sàmm sa mbooleem cër mu ne ko mu dellu waxaat ko ne maa ngi lay dénk nga sax si moytandiku lépp loo xam ne lu xaraam la ak lu ñaaw lépp loo xam ne lu xaraam la ak lu ñaaw te na nga sax si suufeel sa kàddu foo mën di nekk mu ne ko loolu de boo ko defee dinga mucc mu dellu ko waxaat ne waccanibul xayba wa takaburi waspiti sukuta wa tasaburi mu dellu ko waxaat ne soxna si maa ngi lay dénk na nga moytandiku jëw ak rëy ak yëkkati sa kàddu mu ne ko mu dellu waxaat ko ne ko waccanibul kazibu wa riyaa wal ajbu wa shamu wal baadaaw mu ne ko na nga moytandiku wax lu amul ak ngistal ak di jëf ba pare di ko yéem wala ngay jëf ba pare di ko wax ba nit ñi dégg ko mu ne ko na nga moytandiku wax lu amul te ngay rafetal jëme ci nit ñi na nga moytandiku di yàq nit wala nga yàq ab deram ci loo xam ne du lu gën mu dellu ko waxaat ne ko na nga sax ci ragal na nga sax ci topp suñu boroom mu ne ko ginnaaw ba nga toppee ndigalu suñu boroom yi nag na nga topp sa ndigali boroom kër sa boroom kër bi nga xam ne moo bu ragal yàlla la mu ne ko ndax soxnakat jihaatam mu ngi ci ragal mu ngi ci topp gi muy topp ndigalul boroom këram ndax topp gi ngay topp sa ndigalu boroom kër bu ragal yàlla boobu ci nga mën a amee ngërëmul suñu boroom kon léegi soxna Jaara bu ñu ñëwee foofu
tam am na fi ay leeral yoo xam ne kon ñun soxna yi war nañ koo bàyyee xel. ndax kon foofu noonu boo déggee sëñ bi li mu wax soxna Penda dane ko na nga topp sa ginnaaw boo toppee ndigalu suñu borom na nga topp sa ndigalul borom kër li nga xam ne moo ragal yàlla. kon néewuñu la yow soxna si booy topp sa borom kër nga topp ko ci loo xam ne nii suñu borom gërëmu ko. tey bu fekkee sa borom kër da lay digal loo xam ne du loo xam ne lu neex yàlla la kon loolu waroo ko caa topp. li nga xam ne mooy digalu sunu borom yi bu la ko digalee ci nga ko war a topp waaye bu fekkee ne yow lam lay digal du lu neex suñu borom kon digal loola waroo ko ci topp. kon ñun soxna yi war nañ koy bàyyi xel bu baax te bañ a topp ne dañ ne boo amee sa ngërëmul borom kër am nga ngërëmul yàlla. ngërëmul borom kër la ñuy wax mooy ngërëmul borom kër bi nga xam ne moo ragal yàlla te du ko topp. ngërëm loolu la ñuy wax ne boo ko amee kon mun nga ne am nga ngërëmul suñu borom waaw. loolu tamit dañ koy bàyyiloo xel suñu mbokk soxna yépp. mu dellu ko waxaat ne ko mu ne ko bu la sa borom kër boobu gërëmee yàlla gërëm na la. mu ne ko soxna si maa ngi lay dénk ñeent yii foo mën di nekk nanga ko bàyyi xel na nga moytandiku rëy ak wax lu amul ak ngistal ak jëf ba pare di ko wax. dénkoon na ko waaye da ko dellu dénkaat ci suuf di ko fàttali. kon nga xam ne loolu kon lu am solo la muy jikko yu am solo la. mooy kon ab soxna fu mu nekk war nay bàyyi xel ci jëmmam ba yenn jotaay yi nga xam ne ay jotaay yu way texee di la mu koy moytandiku bu baax ba pare di moytandiku yenn fës yi ci jotaay yi ak di jëf ba pare di ko fesal di bëgg nit ñi xam ko wala mu koy wax. yooyu tamit ab soññee la boo xamante ne ni mu ngi ci biir ndénkaan li te ñun soxna yépp ñu war nañ koo bàyyi xel. mu dellu ko waxaat mu wax ne tamit ndénkaan li liñ ci mën a jëlee mu ne soxna na ngay moytandiku di wax di jëmale sa kàddu ci kaw. kon loolu tamit war nañ cee jàngee ndax soxna jigéen dañu ne kàddoom awra la kon jigéen buy wax war nay suufeel kàddoom ba kenn bañ ko dégg. waaw loolu daal lañ amoon ay leeral yoo xam ne. sala soxna Seynabou kàddu yi leer na am na solo kon ñoo ko déggandoo Seynabou li nga xamee ni moom la wax ci jikko yi nga xamee ni moom lañu war a am ñun soxna yi kon ñun ñëpp war nañoo mën a xam ne jëriñu ci li nga xam ne moom la soxna Seynabou wax ci jikko yi nga xamee ni moom la soxna Penda Diop amoon. kon soxna Seynabou léegi sa biir wax ci bayit bu njëkk bi nga ne mu saxoo muñ ak ragal yàlla kon la ngay su mën a wax si li nga xam ne moom lañu war a taqoo. waa soxna Jaara macha allah ci question bu am solo bi. waa su ma déggee question bi dangeen ndénkaan ni ci bayit bu njëkk bi mu ngi koy dénk ne ko na nga sax ci muñ ak ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu. kon loolu ñun soxna yi war nañ cee jëlee ne ab soxna fu mu nekk war nay muñ ak di topp di ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbb. ndax muñkat mooy lépp lu nit bëgg ci lu baax te doo taxook muñ loola nga bëgg amaana balaa nga cee jot dina jafe. ndax àdduna moom kenn mënu koo wan ginnaaw ba pare te doo muñ. ndax yoonu baax moom mënoo caa jaar ba pare te doo muñ. ndax lépp loo xamante ne nii loo xam ne nii lu neex bakkan la dala koy tere. te loolu pour nga bàyyi ko faaw nga mën a muñ wala faaw nga mën a muñ ba pare booleek ragal yàlla goo xam ne gu wér lay doon. moo tax mu ne ko nga ragal yàlla ci lu feeñ ak lu nëbbu. comme tey lu feeñ la ak lu nëbbu li mu ngi mel ni tey man ma ñëw ci jotaay bi wala ma nekk ci yenn jotaay yi comme jotaay ay daayira yeeg ay ndaje yeeg yooyu su may ñëw ab yee sama bopp ba nga xam ne ku ma gis yaakaar ne
macha allah kii de soxna Seynabou mi da ku ko xool xam ne soxna su baax la te tey su ma wéetee amaana jëf ya may jëf rus naa kenn yam ci fekk ma ca ma nekk ca waaw kon ndénkaan loolu kon bëy du njëkk yi rek maam suñ ci yamoon rek day sëkk ak ndénkaan muy loo xamante ne nii lu tasaaroo si suñu jamono ji la te muy lu mat a moytandiku waaw ndax àdduna moom kenn mënu see am lu baax te doo muñ waaw ndax lépp lu baax loo fi bëgg lu ne ci coono nga koy amee ak ci mettit moo tax faw nga mën a muñ te boole ceeg nag muñ gi danga koy boole ragal yàlla gu mat sëkk ndax ragal yàlla gi moo lay dimbali ba boo wéetee xam ne suñu borom mu ngi lay gis boo wéttalikoo tamit nga xam ne suñu borom mu ngi lay gis kon soxna Jaara ñoo ngi lay delloo ñoo ngi wàccewaat kàddu gi foofu di la ko delloowaat ba ci kanam incha allah. macha allah soxna Seynabou kàddu yi am na solo lool. kon nag ñun soxna yi war nañoo mën a déglu lii nga xam ne moom la ñu wax ñu mën a roy ci soxna yi nga xamee ne ñoo fi jógee. mu mel ne soxna Penda Diop soxna Jaariyatu ñun ñëpp war nañoo mën a roy si ñoom ndax kat mën nañoo jëfeen men mënuñoo mel ni ñoom mais mën nañ see mën a jël ay jikko yoo xamee ne nii normalement ñun war nañ koo mën a am. day yollu bu baax. ne ba tey mi ngi ñuy dénk ne dañ moytandiku jëw wax lu dul dëgg ngistal ak yenn jikko yi nga xamee ne ni daanaka baaxul si ñun kon soxna Seynabou ñu ngi lay wax nga leeral ñu si lenn si nga xam ne jikko yooyu moom lañ si wax. Jaara macha allah ci question bu am solo boobu kon li ñuy dellusiwaat si ndénkaan li rek nga xam ne kon ndénkaan li moom lépp njariñ la te njariñ la loo xam ne benn boo ci topp bu ne mën na laa eggale ci suñu borom muy loolu mu koy wattandikuloo mu ne ko nanga moytandiku jëw ak rëy ak di wax di yëkkati sa kàddu nanga sax si suufeel sa kàddu ak fen ak wax lu amul ak ngistal ak di jëf ba pare di ko yéem bu ñu ñëwee ci jëw te mooy loo xam ne lu bari la ci ñun te dañuy wax ne bu dee jëw moom jikko jooju moom day mel ni ci ñun soxna yi lañ ko gën a fekk ndax ñun ñooy def di lijjanti suñu xay bi moroom te lijjanti boobu ngay lijjanti sa xay bi moroom loolu mooy waral jëw ndax loola ngay wax si nit si ginnaawam te nekku fa mu leer na ne bu teewee doo ko ñemee waxaat loolu la ñuy tuddee jëw te loolu yaatu na lool ci suñu jamono ji waaw ndax dangay toog ak nit benn jotaay jóg nga gis kenn jóg rek ñu commencé nekk ca moom di ca wax ay kàddu yoo xam ne kàddu yu safaanoo lay doon yoo xam ne moom ñu ngi koy wax te leer na ne ñemewuñu mu dégg ko ndax doonul loo xam ne wax ju rafet la te muy loo xam ne nii lu mat a moytandiku la yooyu yëpp nag li ciy tax a mucc mooy ku ci bëgg di mucc ngay moytandiku di toog ci jotaay way texee di ndax loolu Sëñ Tuubaa dañu koy dénk ci waxtu wu ne mu ne de leen moytandiku di toog ci jotaay yoo xam ne jotaay way texee di la jotaay way texee di nag mooy jotaay boo xam ne mën nga caa toog bu jóg te doo ca amee lenn loo xamante ne nii lu lay jariñ la ci sa àdduna ak sa àllaaxira lu dul bàkkaar képp nga cay jëlee loolu nag boo bëggee moytandiku jëw faaw ngay moytandiku jotaay yooyu jotaay boo toog te mënoo faa waxtaanee loo xam ne nii lu wax joo xam ne lu jëm ci waxi suñu boroom la ak waxtaane Serigne Touba waxtaan jotaay boobu mat nay moytandiku wala mu doon loo xam ne nii sa yëfi bopp lay doon yoo xam ne du doon yenn loo xam ne ayiba nit lay doon wala ngay wax si moom loo xam ne lu safaanoo lay doon waaw loolu moom soxna yépp a ko war di moytandiku ñun soxna yi rawatina ñun moom jëw moom day mel ne xam naa ne daa doon jikko joo xam ne moom ñun ci ñun la ëppee bu dee am na ci góor yàlla yi tamit moom bariwul waaye soxna yi daal moom loolu moom lu jar di mat di bàyyi xel la ñu koy bàyyi xel bu baax ak mu ñëwaat ci rëy tamit muy jikko joo xam ne ni moom jikko joo xam ne jikko ju bon la moom baaxul ci góor baaxul ci jigéen ndax
suñ borom dane rëy moom cëram la te ku ko moo ko moom ku ko xëccoog moom mu nangu ko dugal la sawara kon nag ñun rëy moom war ñëpp la war a di ba mu des rawatina ñun soxna yi ndax jigéen bari na loo xam ne nii bu rëyee mun na ko koo xañ ndax jigéen rëy mun na koo xañ ngërëm ci borom këram mun na koo xañ tamit wërsëg ci ay mbokkam ndax boo wàccee sa bopp suufeel sa bopp yamale sa bopp ak nit ñi loolu moo lay ëppal njariñ ci nga yëkkati sa bopp ndax yëkkati googu nga yëkkati sa bopp la lay lor waaye du doon loo xam ne lu lay jariñ la waaw loolu tamit lu mat a bàyyi xel la te moom muy jikko joo xam ne baaxul ci soxna baaxul ci góor yàlla lu mat a moytandiku la muy rëy ndax rëy moom daa doon jikko ju bon yoo xam ne ni moom soxna soo xam ne ku bëgg lu baax nga te bëgg a yegg fenn fi moom bu yaboo nga jël ko génne ko teg ko ne ndax du doo xam ne nii moo lay yeggale fenn lu dalay lor ak mu dellu ko waxaat ne ko maa ngi lay dénk nga sax ci wàcce sa kàddu ak muñ wàcce sa kàddu tamit foofu liñ ciy déggee mooy su soxna warul di def fu ñu tollu kàddoom fu bu waxee fu waay tollu di dégg kàddoom loolu noonu tamit soxna war na koy moytandiku bu baax a baax ndax jigéen moom kàddoom awra la daa war buy wax muy wàcce kàddoom nooyal ko wàcce ko ba nga xamante ne nii te muy waxal moom moo koy dégg waaye ñeneen ñi nga xam ne seen yoon nekku ca seen ñoom mën nañ koo bañ a dégg mu dellu ko waxaat ne ko maa ngi lay moytandikoo loo wax lu amul ak ngistal waaw wax lu amul ak ngistal wax lu amul moom daa doon jikko joo xam ne moom it jikko ju ñaaw la nit koo xamante ne bëgg ngaa dañu ne jikko jooju bu nekkee ci yow yi nga xam ne day tax boo ñaanee suñu borom du ko nangu wax lu amul da cee bokk ki nga xamante ne nii lu mu wax du doon dëgg bu ñaanee suñu borom loolu mën naa gàllankoor ak ñaanam ba du nangu kon nag lu mat di moytandiku la lépp loo xam ne lu la leer ne soo ko waxee lii su ma ko waxee lii kat du doon loo xam ne wax lu dëgg la kon ma koy moytandiku bu baax a baax balaa maa wax leen mu doon loo xamante ne lu wóor la loo xam ne dëgg la ma soog koo mën a wax ak ngistal tamit moo xam ne loo xam ne tamit lu yàq jëf la nee nañ nit mën nay jëf lu rafet di jëf lu rafet waaye bis bu ca toq ngistal duggee rek jëf ja mën naa yàqu waaw ndax ngistal moom day yàq jëf def lu baax julli wala nga saraxe wala nga defal nit lu baax ba pare di ko wax pour bëgg nit ñi dégg ko yéemu ci loolu noonu day yàq jëf wax jooja ñu cay wax loolu nga ci bëggoon mooy wax jooja ñu cay wax bu ko ci defee ba pare loola nga cay am benn cër nag doo ko ci am ci suñu borom te loolu nag lu mat di moytandiku la jëf lu baax ba pare sonn ci ba pare doo ci am leen li ci nit ñi di wax loolu moom lu mat di moytandiku la kon daal ndénkaan yi soxna Jaara buñ la mënee wax daal ne la maam ndénkaan loo xamante ne nii la ndénkaan lu am solo la bépp soxna bu ko jël taxoo ko di ko topp na la leer ne ngërëmul suñ borom moom di nga ko am waaw te fa nga bëgg a yegg tamit di nga fa yegg ndax loolu la ko suñ Tuubaa waxee soxna Penda ndax dana ko ngërëm lii de soo si saxee fi nga bëgg a yegg ci suñu borom di nga fa yegg kon nag ndénkaan lii ndénkaan lu am solo la lu mat a topp la lu mat a bàyyi xel la fépp foo nekk tamit nga di ko bàyyi xel soo wéetee ak soo wéttalikoo boo demee ba nar a def safaan sa xel bu demee ci lenn ci ndénkaane yi rek wala war na laa delloo waat nga dellu si waat ci ndénkaane rek daal di gën a jaajjuwaat xam ne lii soxna li borom Tuubaa dénkoon soxna Penda Diop ndénkaan loolu kat ndénkaan ñun ñëpp la war a jëriñ jullit bépp soxna boo xam ne ab jullit nga war na laa jëriñ kon nag nga jëlee ci leçon mën cee jariñu bu baax a baax kon soxna Jaara ñoo ngi wàcce kàddu gi foofu di tuubalaat bu baax a baax. soxna Seynabou kàddu yi am na solo lool maa ngi dégg ngay wax ci ndénkaan yi nga xam ne moom la sëriñ bi wax mu ne mu koy dénk ci ragal yàlla ak topp borom këram ndax topp googu noonu da koy topp ci lépp. Jaara macha allah question boobu am na solo lool macha allah waaw
waaw foofu sëriñ bi mu ngi koy dénk soxna Penda Diop ne ko maa ngi lay dénk ngay ragal yàlla te ragal yàlla googu ngay ragal yàlla nang si boole topp sa ndigalul borom kër bu ragal yàlla. kon foofu liñ ci mën a déggee mooy soxna lu mu mën a jaamu yàlla te topp ndigalul borom kër ndigalul borom këram bu ragal yàlla kon jaamum boobu du ko jëriñ. soxna bu topp ndigalul borom këram jaamu boobu muy jaamu yàlla du ko jëriñ ndax topp gi muy topp ndigalul borom këram bu ragal yàlla boobu ci lay amee ngërëmul suñu borom. léegi nag bu ñu waxee ne topp sa ndigalul borom kër mu ne Sëñ Tuubaa dane ko sa borom kër bu ragal yàlla boobu kon loolu li ñu ci mën a déggee mooy soxna warul topp borom këram ci loo xam ne suñu borom gërëmu ko. tey sa borom kër bu la digalee loo xam ne yàlla gërëmu ko sañ ngaa taxaw lànk ndax loola suñ borom bëgg ko. te bu boobaa tamit bàyyi googu nga koy bàyyi doo ci am benn daan ndax loolu la suñu borom digal. kon soxna warul ñu ne danga ne boo amee sa ngërëmul borom kër rek am nga ngërëmul yàlla tax ngay topp ko si loo xamante ne nii suñu borom gërëmu ko. kon lépp loo xamante ne nii loo koy toppee la na doon loo xam ne nii ngërëmul suñ borom la ndax loolee nga koy toppee bu doonee ngërëmul suñu borom ci ngay mën a amee ngërëmul yàlla. waaye boo ko toppee ci loo xamante ne nii tam ab safaan la doo ci am mukk ngërëmul suñu borom du ab safaan nga ci am. kon nag soxna warul topp borom këram ci loo xam ne lu neexul yàlla la bu la sa borom këram dégalee loo xam ne li ab safaan la bul ko ci topp ndax topp googa nga ci topp boo ko ci toppee doo ci am ngërëmul yàlla. kon nag soxna su ne nay topp borom këram ci loo xam ne lu neex yàlla la waaw soxna Jaara. macha allah soxna Seynabou kàddu yi am na solo lool kon nag ñoo ko déggandoo ñun soxna yi nga xamee ni ñuy topp si ndigalul borom kër kon topp gi mu wax li tax mu wax di topp gi nee topp ngir loo xamee ni nii lu yàlla digle la ak lu yàlla santaane kon foofu la ko waxee kon nañ si gën a am lii bu baax a baax. kàddu gi di wax ne soxna Seynabou leeral li am na solo lool kon ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo. voilà am na solo lool yaa ngi santaat bu baax a baax di rafetlu liggéey bi di ñaanalaat waa fondation bi suñu borom gën leen a teg loxo sàmm leen fi ñu bëgg liggéey bi yegg fa yàlla na leen fa suñu borom yeggale si barki borom Touba. te di ñaan waxtaan wi yàlla nañ ko dégg te buñ ko déggee tamit yàlla nañ ci jariñu di wax ne kon nag ñoo ngi wàccee kàddu gi fii wax ne kon ba beneen yoon rek incha allah nañ ci dajeeg ngërëmul suñu borom barki borom Touba. yaa ngeen jëf. ñu ngi wàcce foofu kàddu yi di leen jox dig daje ci benn émission jotaayu soxna yi di leen fàttali Café Touba Hamzat di boo xam ne waa fondation Sopp Serigne Hamsatou Mbacké ñoo koy liggéey ci anam yu mucc ayib ci ginnaaw bi ñu ci amee ndigalul Serigne Hamsatou Mbacké di café goo xam ne café gu neex la. Seynabou loo xalaat si café gi. waa soxna Jaara café gi macha allah café Touba Hamza muy café goo xam ne waa fondation Sopp Serigne Hamza ñoo koy liggéey ci anam bu mucc ci ayib macha allah muy café goo xam ne boo ko jëfandikoo rek nga xam ne liggéey bi jaar na yoon macha allah ñu am ci nag ndigalu Serigne Hamsatou Mbacké muy café gu neex bu jaar yoon di ñaan suñ borom mu yaatu ba daj fépp. barke Cheikhul Khadim. yaa ngeen jëf.